alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokk yi lii portable la lii téere borom bi la subhanahu wa taala tey ñu bari joxuñu gëdd alquran ndax lan mooy dañuy jàng pour ñu mokkal lay jafe lool mooy ni ñu war a dégg alquran sax léegi déggatuñ ko noonu lu koy waral bokk na ci mbokk yi mooy alquran jullit bu gëm alquran di ubbi alquran di ko jàng dafa war a jël xelam jël yitteem yëpp daal di ko ciy def yow mi di jàng alquran joxal alquran gëddëm nga jox alquran gëddëm tey mbokk yi alquran da ngay gis ñuy réviser alquran di jàng nga gis ko xam day jàng naan a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim di jàng alquran waaye en même temps mu ngi nekk di woote téléphone mu ngi wax téléphone waaye mu ngi ubbi téere borom bi subhanahu wa taala wala nga gis ko day jàng ba ci kanam jékki-jékki jàng après jëlaat téléphone bi allo wala jël téléphone bi di yónnee ay message loolu fekk yaa ngi alquran bi ñenn ñi des fois nekk di ree yaa ngi nii yore alquran di jàng mais en même temps yaa ngi nekk di ree di wax yoo xamante ni des fois sax nga wax ci loo xamante ni lu xaraam la alquran bi booy jàng alquran sama mbokk yow mi nga xamante ni bëgg nga borom bi subhanahu wa taala gëm nga ko macha allah booy jàng alquran lii portable bi na nga ko moytu na nga jël nga daal di koy fay wala nga def ko mode silencieux wala boo nga def ko mode avion wala daal nga daal di koy teg fële mu sori la ndax nga mën a am concentration ci jàng bi ngay jàng alquran ndax nga mën a jox alquran gëddëm dëgg-dëgg kon mbokk yi nañu moytu incha allah loolu kon ubbil alquran waaye nañu sori suñuy portable mën nañ jël portable yi jàng ci waaye boo demee moom bay jàng ci téere wala ci macha allah yi ni mel mooy portable bi na nga ko sori lu mel ni ki ay jël en même temps ngay jàng alquran des fois nga gis koo xam ne day dagg aaya bi te yeggalewu ko wala benn moo sax kalima bi yeggaliwu ko mu ngi wax téléphone kii waat tuuti mu ngi dugaat ci whatsapp mu ngi ci youtube bi mu ngi ci kii di jàng alquran ne nii des fois teg ko fële des fois am ñu koy teg seen watu tànk yi sax loolu tuutal alquran la ñàkk jox alquran gëddëm la loolu ñàkk jox borom bi subhanahu wa taala gëddëm ndax alquran moom mooy kàddu borom bi subhanahu wa taala kon nañuy moytu suñuy portable yi bu ñuy concentré wu ci li nga xamante ni moom mooy bëgg a dégg alquran bëgg alquran am jeexintal ci ñun incha allah taala yàlla na yàlla sàmm ñu jéggal ñu suñuy bàkkaar subhanahu wa taala déggloo ñu suñu diine